léegi Sala ba may def dara son excellence monsieur le commissaire bu ko defee mu doo ko def déclaration. jërëjëf mbokk yi tey nii bu ngeen gisee mu xew déclaration bi nga xam ni moom la monsieur le commissaire Tendeng war a wax tey muy message boo xam ni moom lay wax nation bi rawatina ëllu làmb ñu famille sport mais sport la bande culture kon nañu xam ni li ñuy wax yëpp ñoo bokk li ñu bëgg ki bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ko wécci tëjal buntu du leen boole kon nañ leen déglu attentivement déclaration bi nga xam monsieur le commissaire moom lay def monsieur le commissaire vous avez la parole. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ci fi teew yëpp ci arène nationale bi maa ngi tudd Mamadou Tendeng may commissaire de police divisionnaire du commissaire central bu Dakar sama teewaay fii pour yee leen message ministre de l'intérieur de la sécurité publique di monsieur wala maître Mouhamadou Bamba Cissé ñëpp seetlu nañu depuis ay fan ñu ngi waxtaan ci li nga xam ne buñ ci jógul ñun yëpp dina yàq suñu sport bi nga xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp sport bi nga xam ne suñu sport national la sport bi nga xam ne sénégalais yi yëpp dañ ciy gis seen bopp muy làmb li ko bëgg a yàq mooy lan mooy li nga xam ne bokku ci amu ci place mooy violence amul place ci làmb suñu sport bii ministre de l'intérieur nee na ci ñëpp taxaw mbër manager écurie communicateur traditionnel journaliste ñëpp ba ñun ñii nga xam ne ñun lañu sant ñu aar seen kaarange bu ci ñëpp taxawee ñi ko bëgg a yàq dinañ leen ber yëf yi loolu la tey taxaw ba wane ni violence bi bokkul ci làmb ji te nag Maître Bamba Cissé nee na moom foowu ci kafu si daf ci xar tànk tubéyam ci ndigalu premier ministre ak président de la république ba violence bi mën a denc ci làmb ji parce que làmb ji produit la bu nga xam ne ñu ngi koy jaay à l'international ay nit a ngi koy seetaan te dëkkuñu fi sénégalais bu tukki bu ne dal benn bër di laaj nga waxtaanal ko ci làmb donc bu dee dañu jël violence bëgg ko boole ci làmb ji loolu duñ ko nangu loolu moo tax ña koy def dañ ko bàyyi ku génn sa kër gunge sa mbër da nga koy gunge ci jàmm mu ñëw bëre nga supporter ko mu gagné bu ko yàlla suñ borom mayul ndam tamit nga encouragé ko mu dem defarwaat dem entraîné waat mais génn koo dajal këf greffage am koo dajal këf téléphone am koo dajal jël li nga xam ne loolu la yor loolu rafetul police nationale nag dafa taxaw tem fas yéene def lépp li nga xam ne ku fi defaat loolu daañ la wër ba fi nga nekk ñu téye la jàpp la jébbal la yoon loolu moom mooy waa parce que ñun la ji dañ ko bëgg mu gën a jëm kanam loolu moo tax ministre de l'intérieur yabal ma fii ne ma message bi vraiment demal nga adressel ma ko ñëpp tout le monde de la lutte nañu comprendre ni police nationale gendarmerie nationale ministre de l'intérieur ak ay service am taxaw nañu tem pour xeex ak violence bi lii di simol lañu bëgg a mu jeex fii maa ngi ñaan nag mbër yi mënuma leen lim ñoom yëpp mais mun naa ci lim quelques-uns commencé ko sur roi des arènes Modou Lo Balla Gaye 2 Yekini ñëpp
même les anciens lutteurs vraiment ñu ngi leen di invité ñu jàpp ci sensibilisation bi mais surtout président d'écurie yi surtout président école de lutte yi ñoom it nañ ci jàpp buñ ci jàppee rek soobee suñu borom je pense que lii nga xam ne dañ koy xeex pour mu denc làmb dina denc loolu laa amoon comme message bu ma leen di livrer au nom du ministre de l'Intérieur, au nom du directeur général au nom de la police nationale ak directeur de la sécurité publique maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp vraiment di ñaan ñëpp ñu jàpp ci combat bi merci. di kilifa yi képp police ak police Dakar ba jàpp Aïcha mu ngi noonu combat spécial bi ngi noonu Aïcha mbokk yi mu ngi noonu combat spécial bi ngi noonu Ka Baba ak mooy ndigal bu Kébémer ma wàññil la ma teel ba léegi ñaka ca kii nga xam mooy américain nag tey dafa dëpp siège bi ko kii dañuy mystique daa mel dafa dëpp siège bi ba léegi ñaka ca kii nga xamante ne nii foog naa yegguma fële waaye li nga xamante ne nii moom la commissaire bi wax wala commandant bi foog naa am na loo ca mën a wax ndeysaan dara indi wuleen fi lu dul xeex violence su lamb lu bokk ci lamb lu bokkul ci lamb ñu génne ko ci lamb dëggal rawatina ñi nga xamante ni mooy luy ñëw si soow luy ñëw si soow bi nga koy génne bokku ca da nga koy génne nee na mbëri bu ñuy génn képp ki nga xamante ne day topp mbëri waaw nekk ci yoon bi di salteel waaw di simologue yooyu di këpp ay alalu jàmm dëgg la nee na di jël nañ si seen matuwaay te kafuñu si dëgg la nee na la képp fi nga xamante ni fi nga nekk waaw di jël si la jébbal la yoon mooy yoon te nee na loolu ak seen gloire yi ak mbëri yi fi nekk ñoo leen ci war a jàppale si xeex boobu ay caata jeewaat defal lamb dëgg la at bi nga wax am na importance waaye